أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen nuyoo fii ci Touba Jannatul Mahwa fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ji tey jii di ajjuma le 23 janvier ñu xëyoon ñëw tey fii ci liggéey bi nga xamee ne waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy fii liggéey te jot ndigal ci Serigne Amdi Khady Fall ñaan sa borom yàggal ko mooy yeesal li wër kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp nag ngir waajal koor gi nga xam ne ñu ngi koy jub ñaan sa borom yeggale ñu ci jàmm ak salaam tey nag ñu xëyoon di bay xam ngeen ne mboolem fi nga xamee ne am ñax mi ngi fi wër kër gi yëpp gétt gaak fépp foo xam ne am ñax ma nga fa rek waa kër maam Cheikh gi yëpp tey xëy nañ fi ngir yeesal liggéey boobu kon dañuy ànd ak yéen ngir toppal leen liggéey bi nga xamee ne waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy liggéey tey fii ci Touba Jannatu tey jël ci ajuma le 23 janvier. إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال متقر بابا حرم سجاي لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال bismillahirrahmanirrahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu topp ci réew mi ak ci bitim réew noo ngi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi Jannatul Mahwa di ñaanal baax nag Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di siyaare baax nag jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall ji muy Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Serigne Assane ñu jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babou wax ne tey jii la ñaar fukki fan ak ñett ci weeru tubaab ajjuma ñu nekk fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall di Jannatul Mahwa waaye fii nu taxaw tey di bërëb bi nga xam ne bi Serigne Amdi Khady Fall doone maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina fii nga xam ne fi la ñuy waajalee ndogu yi ak yëpp xewal yoo xam ne fii lañ koy fàggandikoo di ko yóbbu si kër gu mag waaye bétuwaar bi nga xam ne mooy gétt gi fii lañ nekk di tey waaye ñu fekkoo kenn si jëwriñu liggéey bi muy Serigne Mamour Ndaw Baye Fall Ndaw Fall TV di ko ñaanal baax su borom yàggal ko fi lool te wéral ko réew mi ak bitim réew xàmme nañ ko si liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridina waaye ñu fekkoog Baye Cheikh Ndaw Laylan moom it di jàmbaar lool si liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi Serigne Mamour waxtu wii temb tey ñu ngi fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi si ndigal li nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall lamp Serigne Amdi Khady Fall jox ko njabootu boppam gi ngir ñu ñëw yeesal li waajal li ñuy waajal nag loolu lañ bëgg dëgg Serigne Mamour Ndaw ñëwal ñu si mu mel ne Kanzul Kitab ku ne xam ne ne ñoo ko général Omar Seck jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall ji moo nga woon kees waaye tey jii nañu fas yéenee nag waajal ne it nag yaakaar naa Serigne Touba ba mu koy wax maam Cheikh Ibrahima Fall dana ko woon rek damay séntu gan googee mooy kan. jërëjëf sëñ Ibrahima Diaw jërëjëf Baye Cheikh Ndaw Laylan jërë ngeen def mbokk yi jàkkaarloo ak ñun ci biir réew mi ak ci bitim réew maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo ak yitte ji ngeen xam ngir ñëw nekk waaye topp si liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina bi nga xam ne Serigne Amdi Khady Fall di fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na fi yàgg loolu te wér moom moo ko santaane tey jii ci ajjuma ji tombeek ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier 2026 moo xool dañoo xëy si tey ngir yeesal fi nga xam ni mooy barabu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye yeesal itam fi nga xamante ni mooy gétt gi nga xamante ni bii xam ngeen ni ñu ko dundee léegi rek lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy dem ci koor gi fii lañ koy dajale muy nag yi muy gàtt yi waaye tamit ñu koy soxla tey xam naa dama ci wax sax du bëri ndax lu la faan kenn du ko jeex yaakaar naa ne ki ñëw fii di nga xam ne kii jiite yoon wi moom moo ko waaye ki jiite yoon wi tam amul benn yitte bu ñu yitte maam Cheikh Ibrahima Fall lu ko fi bàyyi ndax liggéey bi tekki la boo gisee daf ñu ñett
maanaam daf ñu ndar képp ñu wër espace daal amul man li ma gis mooy ñi ngi woon ci Kanzu mi ngi dox bu baax te fii nag taxawul de ci waaw Kanzu taxawul de ma ngay dox bu baax a baax Kanzu moom ay jéego la yor jéego yi boppam la yor waaw waaye tey jii ndax Kanzu day naal boo xam ne moom la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon wax nañ ne dafa bokk ci naal yi fi Sëriñ bi bawoon mooy université bi jàngukaay bi Cheikh Mouhamadou Mountakha nag am tawfeex ci sëriñ bi ngir loolee jaare ci loxoom waaye mu dénk Sëriñ Amdi Khady Fall liggéey bi ba muy doon Cheikh Sërif Assane ba tey mu doon Cheikh Ibra Fall kon Kanzu moom mi ngi dox bu baax a baax waaw lu mel ne itam Thiès gis nga général ndigal rek moo ko tax a jóg waaye mu ngi ci ay wala mat a 100 millions ay gis nga kon liggéey baa ngi dox bu baax a baax boo duggee ci biir kër Mame Cheikh Ibra Fall bureau bi ngeen njëkk a jot mooy sàmm war mooy Touba bés bu yàlla sax da ngay xëy danaa ci dëkk mbooloo maa ngi xëy équipe yaa ngi xëy kon lépp nga dox laa la juddoo wax sëñ bi wax ne addi yi nga soxla addi yi nga xam ne mooy addi yi Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne dañ koy dajale di ko waajale yóbbu ko sëñ Touba ba pare waajal koor mais jëfile ba ñu jaawaloo boo xoolee liñ doon ci tool yi ak tool yi àll bay ak addi yi dajale ngir Cheikh Ibra Fall nañ ko boobaa léegi ku Cheikh Ibra Fall am nga sant Fall wala nga dib Cheikh wala nga dib soppe la nga am taxañ nga ko indi jëboo ko Sëriñ Amdi Khady Fall loolu barki dem rek tey jii mu wax ne nañ setal fii ñu setal nag buñ fa diggee ko setal xel yëpp dinañ dem ci ne li ci kanam la ñuy waajal li nga xam ne bu fekkoon ne Sëriñ Amdi Khady am na carte d'identité du ma ne da carte d'identité mu wër dama ne boo xoolee ca signature ya wala nga xool ca kaw da nga ci gis ndog yi moom ndog yi ah ndog yi moom bëri na ci yoon wi ñoo xam ne ci ndog yi lañ gën a ràññee Sëriñ Amdi Khady lañ ko xamee te booba sax du Cheikh Ibra Fall ndax yaay fat fatim xër yi moo ma newoon jamono sëñ Mortala ak sëñ Ablaye Fall Ndar ba sëñ Assane fekke naa lu daal séddale ci wana yi ca laa daa bokk waaye Mamour mu ne ko Fall mu ne ma sëñ Amdi Assane yokku na liggéey gis nga géttu boppam la ko beral tey jii ñu ñëw di setal fii ñuy setal nii sëñ bi dafa santaane diglu bu baax dafa sant général Omar Seck ne ko yaag alali maam Cheikh Ibrahima Fall mbaaral leen fii ci gétt waaw mbaar bu mag moo war a nekk fii itam ay mbaar yu mag moo fi war a nekk mbaar yi lu mu gàtt ay ndax sëñ bi nee na nag yi bëggut nag yi la ñuy mbaar waaye aj yi nga xam ne dañ koy tëgg fii ngir ñii nekk ci wàccaay ndog yi xam nga fi lañ ko teg bu may wàññi dañ koy mbaar matt mi sax sëñ bi lee ñu mbaar parce que dégg loolu waaw xam nga li tax mooy jumtuwaay yiy liggéeyal sëñ Touba ci koor gi bëggu ci lenn loo xamante ne bii ngelaw wala poussière wala naaj wala dara dañu tàmb ndax lépp ci jumtuwaay yi la bokk naka jekk moom nag foofu nag fa la nekk moo tax tey jii ñu xëy si woon gis nga daanaka ku naajee ñëw rek ni man ku yéex a xëy si ni man fekk nga fi ndox mi yàgg daanaka fi mu toll nii mi ngi set fii barki de bu ñu fi ñëwee mënoo fee taxaw yi fii nii barki de mënoo fee taxaw day xoolal ni mais bu la neexee nga jaaxal man bu ñu fi ñëw yére yow fi duggee woon ay xaaxaam la damaa dem ba kër di ko sekk tey jii mi ngi nii set wicc mbooloo mépp ñëw na waaye ci mbir liggéey bi ci doxin wi nga gis ne kon ndigal yi daf ñoo njëkk mais si Ibrahima est-ce que xam nga ne fii may waxee yow nii ñeenti kat kat yi taxaw ci bu nekk lu gàtt jar na 7 millions yi teg maanaam ñeenti kat kat yi taxaw ci biti bu ci nekk jar na 7 millions yi teg maanaam lu mu gàtt 8 millions yi daa màgg 7 millions yi daal teg na moom xam nga ñeenti kat kat yooyu fi mu jëm ñeenti oto yooyu mooy ci Sëriñ Amdi Khady Fall ndax sàmm war mooy Touba ñetti oto yi waa confédération bitim réew mooy diaspora bi confédération bi ñu def muy diggante Suisse Italie Angleterre France Espagne Portugal ñoom ñoo jaayante ñetti oto yi Sëriñ Amdi Khady soññ nag ko ne ci yoon ñetti oto yii nga xam ne waa sàmm war mooy Touba dañ ko fàggul ngir ñu gën a mën a jekk ndigalal Sëriñ Touba yii ci dëkk bi Sëriñ Amdi Khady Fall doole na ci benn te kat yamuñu tëddee ni Cheikh Ibra daa jëfee laa lay wax oto yi ragg nañ ko ba mu set benn bi ci def mooy def nañ ci assurance 1 an assurance at sol nañ ci gasoil plein essence plein wala gasoil plein ba pare la des ca addiya ja ñu taxañ ko leen li ñu nuyoo ko sëñ bi ngir bëgg ci ndigal li mu leen joxoon te jëfee nañ ko li ci des ñu dugal ko ci Kanzu na ñu ngi waajal koor gi te ñëwaat Kanzu lii la waa confédération tàmbalee ko ci Italie Espagne Suisse Portugal Angleterre ñoom lii lañ defal France lii lañ defal Cheikh Ibra Fall tey ci kanam tuuti di nga gis ñu di ko jébbal sëriñ bi ndax teg nañ ko ci loxol sëñ Dame Soda mii seen bunt nga xam ne moom la ñu àndal liggéey bi muy jàmbaar lool mu teg ko ci loxol sëñ Falloum sëñ Modou Minte mi nga xam ne moom lañ sàkk mu jébbalal leen liggéey bi ñuy waajal nag bu ñuy yewee ñu yóbbu ko ci ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall li ma la jubloo wax daal mooy lépp ngi dox dara taxawul
lii nag ñuy defal Cheikh Ibra Fall daa bokk ci lim njëkk a defal ku tedd ki ca Mbàkke Kajoor xamoon nga loolu buub yàgg na ci yoon wi de gis nga buub la Cheikh Ibra njëkk a defal sëñ bi sëñ Cheikh Mbaye Yaram moo ma ne sama nijaay Cheikh Modou Fatma ma ko wax ca Touba Fall dama sëñ Dame Abdourahmane Lo moo ma ko nettali fii ci Ndam garab ba sëñ Salif Fall wàccee buub la Cheikh Ibra Fall njëkk a defal sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor waaye sëñ Cheikh Jëm bi mu toogee xalifa général de Baye Fall buub lañ ko njëkk a sant ci dëkk bi sëñ Alaaji Baara moo ko sant ne ko baleel ma dëkk bi di Touba foofu la mbale mi tàmbalee sëñ Amdi Fall Muudu Mbenda bi mu nekkee Cheikh Ibra Fall moom itam buub la tàmbalee liggéey bi sëñ Amdi Xadi Fall mi ku ne xam na loolu itam te jamonoy wàccaayu màggal gi kon dafay mel ne lii dafa bokk ci liggéey bi moo tax na gis nga boo ñëwee fii boo fi ñëwoon bërki démb ñëw fi tey di nga xam ne li sëñ bi santoo li sëñ bi bëggoon sotti na sëñ bi nag li mu bëgg dana am tax xaddu dam waa xam nga général moom ku ko xam-xam ko digganteem ak koor nag koor général moom lu nit gàtt xam-xam ci moom xam digganteem ak koor général bu fekkoon ne am na carte d'identité la wax koor lañ ciy bind ndax ko téeméeri nag moo ko njëkk a taxañ fii jëbbal ko ki fi nekkal Cheikh Rafal loolu ñëpp fekk nañ ko mu ànd ko alal ji ñoom ñëpp mbaar yii ñuy togge ndog yi benn biñ koy togge ak benn biñ koy teg général ko liggéey ke sëñ Cheikh jëmm la ko tàmbalee woon mbaar mañ daan togge ba ñuy jub ndog yi dañ na do fi sotti te sotti na yii itam loolu lañ waxoon ndax yoon wi baaxoon na looy yëkkati da nga ci gis ñu ñàkk pëseef na du dem waaye ñoo ñaa lay soññ ndax Cheikh Ibra Fall neewoon na ku ci jàpp dana dem ku ci jàpp dana dem da nga ciy jàpp rek mu mel ne yaa koy doxal nga des sag bi waaye day dem général nag ba mu ku sëñ bi wooyee mu bàyyi koo Thiès ñëw te tegandi liggéey ba booba fekk na ndigal di ko waaj di ko sëñ bi di ko waajal sëñ bi nag li mu ko sant mooy fii nii ñu taxaw nii mu mbaar ko waaw mbaar la ko wax de amul diggante beeg diggante benn dañ ko mbaar ndax nag yi ku ne xam na ne fii lañ koy jal fii ñu taxaw nii day dem ba gétt gi dafay egsi fee ñu fay togg lu toll ak añ yi yu ci bari matt mi ñuy xar sëñ lépp daa bëgg mu sàmm mu muur te it du mbaarantu yii nii de mbaar mu baax moo xamante ne bii mooy qualité mbaar xam nga général lu muy liggéey qualité lay liggéey boo demal miir ba ca Thiès mën ngaa gis lu ne mel dem naa kees parce que ki gën li gën nga koy defal moom day dàkk sëñam di xarit te da koy xool te xam na sëñ bi ni muy jëfale sëriñam moom itam ñu koy jëfal noonu ndax saa bu ne bërit jëm ci sëñ ñu ne bërit jëm ci moom sëñ bi noo ko def mu def la ni xanaa xamoo ne sëñ bi maam sëñ bi kenn ko moo gën a wóor lépp jërul sax di lu ne nga di ko wutee fu ne nga di ko sonn yow ber ko mu ber la rek loolu dong la ber ko mu ber la ni Cheikh Ibra Fall mel àdduna bépp xam nañ ko waaye ni mu def sëñ bi itam ñëpp gis nañ ko sëñ bi noo ko def mu def la ni général nag xam ni sëñ bi xëccoo jëm ci sëriñam moo tax muy xëccu ak alal ji jëm ci moom sëñ Mamour doguñu la waaye dañoo gis ne général barki démb la jógee kees ay centaine de millions mu sul ko fa 100 millions la kay 100 millions miir bi kay moom 100 yi moom day teg waaye léegi nag imaginer diggante fii 100 millions yu amul bor waaw 100 millions yu amul bor imaginer diggante fii ak kees mbaari qualité yi ngay wax lu mu gàtt gàtt ren ay centaine de millions lay doon te koor gaa ngi ñëw te aussi dafa war a waajale ji nag fukk fan ak juróom-ñaar yi si batat déedéet da nga yaakaar ne dañu joxe nag général ak nag sëñ bi loolu ñoom dañoo am benn relation bu leen yàlla boole moom nag nii mënoo fexe ba du fi indi nag man maa la wax loolu dama ko xam bu baax du caaxaan de commencé naa lob sa gétt yëpp yi mu xam moo xam kër kàbbog moo xam dara lu kër ajumaak moo xam dara lu bax daatak moo xam goog mbindeek man général tax ma xam ñooñu te maanaam général fi mu toll nii li muy lu gétt yooyu mi ngi waajal mbaar mi yorut dara fi mu toog ndigal la ko dab léegi mais kon fii kenn du ko fi jiitu mi ngi ñëw day waaj waaye fi mu toll nii yorut dara fi mu toog te li seen bëgg dana am xam dama bëgg nga xam ne benn américain nag moo ko wax ca Mbàkke Kajoor mu jaaxal ma lool fer fekk sëñ Gabu Guèye Gabu kër sëñ Babacar Mbow dafay door a ñëw jóge États-Unis ñëw fa di xool Baye Fall di xool Mbàkke Kajoor ni muy doxee ba mu yàgg mu woo Gabu ci pet ne ko man dootuma dellu Amérique ndax maa ngi door a gis dund goo xam ne dara dollar tawu ko dollar maanaam dund goo xam ne xaalis tawu ko bàyyi li xel de kooku ndekete Cheikh Ibra koy wax loo de maanaam pour yow lu na gàññi nii rek mais sëñ Cheikh jëmm firnde la ci sëñ bi boo ko xam peese nga ndawal tabaski peese bi mu fiy jógee junniy xar la joxe loolu mas nga ko dégg lu gaawe noonu peese ndawal nii tabaski te yow bi nga doonee Cheikh jox nga junniy xar ak lu topp li daan ñëw fi yow kon mbir mi tegul ci alal ji parce que borom mi milliard day cof rek waaye ku am lu dul ñaar téeméer joxe ko yaa pële waajee Cheikh Ibra 450 francs la fi dese ci xaalis te tey jii te daa nga jàng ni ñëpp jàpp nañ ne fii ne Baye Fall sax dañoo yor ay jinne loolu lañ leen di jiñ bi yow la dégg nga lu ne di fu ñu jëlee xaalis beeg ndax wóor naag loxo sax léeg-léeg mën nga yor sab saak dem sax ñu ne day jaay dara parce que ni ngay joxe mooy garab man xam naa sama kilifa goo xamante ne bi du ma wax turam ndax moom waaru biir la
bi mu njëkkee jox addiya sëriñam ci moom sëñ bi da koo am ku mu ko dénk na ko téye ko ne damaa yaakaar ne sax des na ko topp si kat ndax addiya ja nam takkoo da koo jox kenn na ko téye ko dencal ab diir ndax sa waa ji dañ ko topp si waaye gisuñu kenn parce que loolu foofu la yoon wi dekk yow li ngay jëf yoroo ko mënoo ko te day sotti sëñam di mii da ngaa defe ne dafay denc ay compte ki milliards ak i millions mais denc ko waaye lu sëñ bi sa bëgg dana sotti li koy sotti du gis dafa am loo xam ne bët du ko gis moo tax loolu rek moo jaaxal gars yi ndax mënu si koo gis xam nga li ngay gis nga mën a atte mais li nga xamul lu mu doon yow mi koy joxe sa xamul lu mu doon fi muy bàyyi ko xamoo fu mu doon da ngay jekki-jekki rek gis mën a jëmm ci yow noonu la ko sëñ bi bëgg ndax ki la koy laaj moo la ko dénk bu jotee faaw nga jox ko foofu la ñu fi nekk li koy sotti du gis dafa am loo xam ne bët du ko gis moo tax loolu rek moo jaaxal gars yi ndax mënu si koo gis xam nga li ngay gis nga mën a atte mais li nga xamul lu mu doon yow mi koy joxe sa xamul lu mu doon fi muy bàyyi ko xamoo fu mu doon da ngay jekki-jekki rek gis mën a jëmm ci yow noonu la ko sëñ bi bëgg ndax ki la koy laaj moo la ko dénk bu jotee faaw nga jox ko foofu la ñu fi nekk fii nga gisee nii li nga am lépp xam nga gars yi fàkku ne ndax barki dem moo njaay lañ woote fii jaayante bi moom sëñ bi yërëmul ci kenn bayiwu ci kenn bu ma nee jaayante yi mooy maanaam liñ dencoon te Cheikh Rafal tax ak liñ bayoon ci tool yi nañ ko indi lépp indi nañ ko fii seex boo fi gis laa la wax mu toppoon Cheikh Rafal te dem te tey jii mu ànd ak sëñam di xëdi ak koo fi gis mu sant Fall te sa bàyyi Cheikh Rafal wala sa maam Cheikh Rafal jur ko dajale nga li nga am indi sëñam di xëdi mais léegi xoolal moom fi mu ne moom ak fi muy teg ay ñoñam mooy bu ñuy ndax bëggut di fi jaawaloo bëggut mu taxaloo itam taxaloo nii déet na naa damay yóbbu kumte yóbbaale addiye déedéet moom kay day rocc lépp ba mu set wicc ba pare nag bala nga dem waajalee li ci kanam nag te loolu mooy li rëy li nga xam ne moom ñëpp xam nañ ne fa muy xàcc moom ñun sax mu ñu fa àgg moom. sëñ Mamour doguñu la waaye ku gis daaw fii dem nañ ba ne gétt gi jeex na. waaw ngay xëy gis muy ñëw te ren wax nga léegi sa biir wax ne dajale nañ addiye yi. waaw te addiye yi moom fukki dërëm du si cof. day dem si Cheikh Mouhamadou Mountakha ba noppi ñu daal nan la ñu war a waajalaatee kon bii di ñëw nan la war a mel si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. mooy koor gi dama lay sëñ Ibrahima sëñ Mourab lay Fall Ndar moo ma nettali loolu nag soo ko déggee yow war ngaa soññ sa bopp damaa jëlale nag yaa ngi dégg de waxuma la ñuy togg di ko yanu waxuma la sadde ji nga jàpp waaye saxaar si daan bàyyi ko ci taal yi rek taal yi ñuy taali ndog yi Cheikh bi da ko daa kar ngir mu dugg ci yaram saxaar si sëñ Mourab lay moo ma ko nettali nee na bu saxaar si masaana jóg Cheikh bi day jël toogukaay ga ñëw teg ko ci fi saxaar si jëm fi ngelaw li jëm nee saxaar sëpp gandu ko ba yow boo taxee nii sax doo ko gis ndax saxaar si ko tiim nee na doom ja ñuy wax laal la ñëw na ko bàyyi moytu saxaar si ndax baaxul sa yaram maam Cheikh na ko saxaar si ndogi sëñ Bamba day dindi ak ñàkk saxaaru si ndogi sëñ Bamba day dindi ak ràgg saxaaru si ndogi sëñ Bamba yi taw su fekk doomu aadama doo koy saafara comme saxaar sa rek moo lay dugg sa mbir saafara waxantuma laa nga jël nag jëf togg joxe kon loolu day doon loo xam ne xam nga ndog yi moom Cheikh Ibrahima da cee wax lu leer nañ lu toll ni tànk la wax waxul sax nangam tànk mooy 15 daanaka boo xaaj ku ma ko ci jox ma fàggul la lu dul yàqu te problème bi yëpp nag mooy lu dul yàqu defal ndànk tuuti ma xale sëñ Ibrahima bëri na koy seen muy dem gars yi kar nañ ko bu yàgg wala këpp nañ yarwaa nañ bu yàgg wala ñit nañ la woon ci ndab boo gisee Cheikh Ibrahima yi kenn mënu ci moom dara sëñ Cheikh Mbawar moom waxoon na ma sëñ bi daa tibbaate ba pare ku tedd ñu balu ku ci cërëb jàmbur naqari mënoo ci dara da ngay jubóog moom mbaadu la yaakaar yaa ngi dégg de mais fi ne lii problème mu addina bépp mooy kudd gi sëñ bi tibbalee Cheikh Ibra Fall la kenn mënut a tëg xam nga ne mos buñ ko yoroon am na ci ñoom ñiit nañ la ci ndabul Cheikh Ibra Fall bu yàgg waaye mënuñu ci dara loolu yàlla noppi na ci mbiram Cheikh Ibra yàlla noppi na ci mbiram gis nga li mu bëgg day am dama naa xam ne la sëñ bi li mu bëgg dana am tax xat du dam gis nga li nga gisoon daaw li ngay gis ren ne koy gën a foofu fuuf ndax foofu la Cheikh Ibra ne loo fi gis daaw ñu def ko fi fii laa la wax ci ndog yi da nga gis ren yow lu lay yéem ba nga jàpp ne lii ndax nit a koy doxal wala lan moo koy doxal foofu la nekk gis nga nii nga gis ni gars yi fàkku jeexal takk nga gis ne daanaka koo ci làmb yorut dara ñi yor ñaari kër jaay nañ benn bi ñi yor ñaari oto jaay nañ benn bi ñenn ñi tayle nañ seen bopp xam naa ñoo xam ne dañoo tayle ba tayle seen lépp ci addi yi waaye mais loolu du fi gan nag sëñ Cheikh Ibra Fall sëñ Modou Moustapha Fall tayle na ba Ablaye Yum fii ci Touba Fall ci liggéey jumaa jox sëñ Fallu góor gi Ablaye Yum Cheikh Moustapha Fall tayle na ko jox sëñ Fallu mu def ci jumaa kër Cheikh Ibra Fall yi nga gis këru njaarim gi nga gis nii ñu wax màkk loolu fi bagage Cheikh Ibra ne 500.000 la ko tayle yii li mën a la ko tayle kon foofu la liggéey bi nekk kon tayle yàgg na fi gis nga sëñ Ibrahima bala ngaa xam dëgg kan mooy sëñ bi nga joxe ba jeexal lépp teg gis nga lépp jox sëñ boo ko mosoon dootoo ko bàyyi moo dàq lépp laaj ko général lépp jox sëñ boo jeexalee jooy fii boo ko mosoon dootoo ko bàyyi fekk yaa ngi ci li nga mën sëñ bi amut ci yow soxla yow ci li nga mën ni loo sëñ bi wut ci yow bala ngaa xam sëñ bi dëgg-dëgg nga dugg ci loo mënut a yaakaar ko ci léeg-léeg da ngay général foofu la toll boo gisee li muy def nii yëpp di yëm nit ñi da koy nattu na la bàyyi Cheikh wax fekk naa ko kees keroog ba ciment gënee métti ciment gënee jeex
feer gën a jeex fa la gën a mën a rëy lay poto fa la gën a mën a waaje loo sumb loo xamante ne doo xam nu muy def ak moom mais waa ji lay xool ba xam fan la toll. waaw fan la toll léeg-léeg da ngay lambu nag ki nga àndal ba xam da nga koy lambu ba xam rek. waaw mel oto bi sax oto bi ma wax la ci benn mbir gis nga li ci xol bi lim ëmb ci xol bi moo doy waar oto bi ba muy jógee këram amutoon du àndutoon ak pas-pasu ñoo joxe oto bi loolu taxu ko woon a jóg oto bi par hasard lañ nii rek oto bi bi ñuy ñëw xamul woon ne bu ñëwee dana fa ba oto bi loolu taxu ko woon a jóg de man mii maa fa nekk rek am ñu ma doon àndal ñu doon am luñ doon indi ma woo ko téléphone ne ko fekk ma kër sëñ bi mu ne ma sama oto daa génn déglu bu baax de yow fan la la fekk mu ne ma waaye ma ne ko mu ne ma xaar ma woo chauffeur kon mu ñëw indi ma mu woo chauffeur waa ji ko doon daw waa ji yoroon oto bi mu ñëw gaare bi mu gaaree mu ñëw ci biti ñu ñëw ci biir fan man la fekk si ñu toog di waxtaan Baye Moussa wax ba ne sëñ bi de fii nga gisee nii du jënd oto sax yorut oto ba mu àggee ci loolu rek mu dee ma ne ma damaa bëgg a jox sama oto sëñ maanaam nga xam ne moom indaayu la wut loola maanaam wàccaay woowu moom de kàddu googu daal Baye Moussa wax rek moo ko piqué fi mu toog man nag fii si lay bëgg a ñëw foofu mooy waaw oto ba fañ ko tegoon waaw ba suñ timeele tey ji waaw addiyee ji lañu xaar mu yomb ñu boole ko jëmbi oto ba addiyee jee ko fi fu mu ànd ak moom dem mu ànd ak moom ok loolu ok loolu jëf jooju maa ngi lay door a dégg waaw kay léegi nag moom waaye ki ko jëf laa lay wax ca saasa nag mu daal di génn ba ne dama jox oto sëñ bi rek ma ne ko message la ma ko def ndax bëggul ñu toog dégg ma bind ko message yaa ngi sama téléphone ba léegi dina ko def ko léegi xam nga dama ko wekki dama fi ne bu ne ma woon barki Cheikh Rafal milliard la bëgg leb ci banque bi dina ko lañ ànd parce que moom yow xam nga ko fi ne gis nga ki koy découragé lo du ngeen wax nit yéen ñaar saa bu la lewoon nangam laa bëgg a def nga ne ko sëñ bi tee nga woon a xaar nangam dootul raajati xalaat moom dëgg-dëgg bala nga koy neex dëgg mu mën a ànd yow bu la ne woon ngay ne laa bëgg a song sax ne ko nañ dem maanaam moom chaque jour ma la gis nga kii nii boo gisee mën a jëflante keneen noonu la moom su la waxee lu rëy gën ko maanaam nee ko def ko ñaar sax xar benn yoon su ëllëgee yow lay laaj xalaat waaye ker boo ko ne yii yow loolu sa waay daa ëpp wala nangam dootul waxtaane te yow moom ku koy découragé loolu la gën a bañ ci àddina ak lu mën a doon nag doon ne xam nga ne mënu ko yow nee ko def ko rek moo tax ba ma xoolee mën na ko def ko léegi xam nga léegi laa ko wax mu daal di génn ci saasi dem génn nuur dare ni yam fa defoon oto yëpp raxas ba mu set ñoo ko fëgg mu jox sëñ bi caabi man mii la ko jox ma jox ko sëñ yeesalaat jumaa ji sëñ Muntaxa ne waat sëñam di xëdi demal nga yeesalaat fi bagage si jumaa ji war a wàccaat xanaa loolu dañuy delloo démb waa xam nga sëñ Moussa Mbara nu wax fii nanu sëñ Saliou leen mosoon a wax na leen lépp lu ñuy def ci yoon wi bàyyi Cheikh Rafal ko war a jiite gis nga la Cheikh Ibra daal jiite démb ba tey jii bu ñëwee ko jiite xam nga ñi fi ne nii dañoo làmbatu ñoom li ñuy def dañuy xam la xewoon ci démb xam nañ ne lépp wàccaay wu ne ci yoon wi dañuy def Cheikh Ibra Fall ca mës a jiitu ba tey jii itam ñii fi de lambatuwuñ ndax dañuy communiquer sëñ Muntaxa sëñ Tuubaa lay communiquer direct sëñ am di xëy nii Cheikh Ibra Fall lay communiquer direct liñ fi digle lu ne lu waaja daa digle la defuñu fi lu bees Cheikh Ibra Fall ne luy gën dëkku ci yoon wi loolu moo tax ñu xam loolu xam nañ lu ñuy def ci yoon wi bàyyi Cheikh Ibra Fall ko war a jiite dëkk bi Cheikh Ibra lañ ko dénk naka jekk nag loola la woon yaa ngi dégg de sëñ Mourou Moussa Mbacké ba ñuy wax titre foncier Touba ba mu joxeñee Cheikh Ibra Fall maam Cheikh dafa gàntal tubaab bi na ko mbaa doo ko def ci ëllëg koo xam ne bu ëllëgee ay bokkam wala ñenn dañuy wax naan sunu maama moo xam lan la ko ca tontu kii laa xam ne moo ko njabootam du nangoo moom Touba ba nit Cheikh Ibra dong du nangoo moom Touba ki lay defal te du la yàqal te di la jox te du la laaj kooku sëñ bi xam nga ne moos kooku mooy ki nga xam ne lépp lu ñuy def lu ne moo ca ne ca kanam ñoom xam nañ loolu léegi nag li ci des kay mooy nun nu gën a xam takkuwaat te xam ne daal dañoo ànd ak koo xam ne mooy sëñ Amdi Xadi Fall mii fa mu jëm ak nun daal xam na ko te foofu mooy fa gën ci nun kon nañ fàkku jéem a xeet luñ am jox ko te waajal koor yi loolu daal mooy wax ci waaw beneen dañoo gis liggéey bi ngeen def kees da xëcc na nga wëlbatiku ñu ñëwaat fii tey ñu ne leen ndax keroog ajjuma ba mu fay mujj dafay mel ne da nga ne bu ajjuma ba mu fay mujj dafay mel ne da nga ne dimanche la ñuy tëj liggéey bi sëñ bi nag da leen a woo te xamugu leen luñ leen di doyee te ku mas a gis liggéey kees bi ak ni mu mel danañ gis ne laylan am nga si pas de responsabilité ndax yaa ngi ànd ak général te di ko sotle murid yi jël seen addiya di ko jaar ñi daan jaarale seen i addiya si yow ba nga xam ne defal nga leen ko si liggéey Cheikh Ibra sa kees tey ngeen ñëwaat fii ñu sasaat leen fi ay mbaar yoo xam ne ay millions la lan la si laylan di ñëw jërëjëf sëñ Ibrahima jërëjëf sëñ Mamour sunu kilifa sunu jëwri bu ay kàddoom jugee ba pare rek daanaka amatul dara luñ cay teg nag ndax kàddu yi lépp matale na waaye li nga laaj noonu rek ci laa lay tontu mooy man moom damay wax ne man sama bopp laay wax ne man ci Cees laa xamee ne ndekete Cheikh Ibra ku xataraayu mu dimbali la waaw ndax nekk gañ fa nekk ni ko sëñ Mamour waxee général dañuy xëy rek mu ne ma faal fii ak ngoon de million brique moom laa soxla te ci yow laa ko soxlaa ma ne ko gannaaw bëgg nga ko rek day am ñu taxaw laajte ko balaa ngoon a million bi jàppandi waaw moo tax ma ne woon gars yi bu Cheikh Ibra soxla woon milliard tey day am
gàttum xel nag mooy li Cheikh Ibra Fall laaj dafa bëri mënu koo am Cheikh Ibra milliard ba ko soxla woon day am ndax bi muy jox Sëñ Tuubaa 8 milliards ngir Sëñ Tuubaa boobu milliards yi xamaguñ ko bi tubaab bi teewee sëriñ bi Gabon tubaab bi ñëw ci Cheikh Ibra Fall laaj ko caution maam Cheikh Ibra Fall génn juróom-ñetti téeméeri dërëmi ngurdu joxe ko ca saase te juróom-ñetti téeméeri dërëmi ngurdu Baye Moustapha Seck mii nee na suñ ko doon xayma ci jamono ji mooy 8 milliards ba yoon wi taxawee ba léegi kenn musta dégg ku joxe 4 milliards yu mag kon Cheikh Ibra ba muy joxe 8 milliards boobu milliards yi xam guñ moo tax fu Cheikh Ibra soxlaa rek lam soxla day am liggéey boobee nag ni nga ko waxee Thiès moom général dafa wane moom mbir mu yéeme nag waaw Cheikh Ibra ku xataraayu rek bu dimbali waaw jaral na ma kay moom lay xaar boo nee ko jaral nga ma mooy la jaral naa la waaye waxtu woo toogee nag di yéene ni ko suñu Mamour mi waxee yéene junni te yor 4 junni ci sa poos naan yéene woon naa junni joxe ab dërëm loolu moom du yéene kay da ngay dem ba jeexal fa bi yéene gàcc ca boole ci ay jooy kon noonu la général di doxee liggéey bii nag ni ko suñu Mamour waxee muy mbaar yi Thiès lañ jóge ñëw Touba fi nagi sëriñ bi nekk ñu ne ko général Omar Seck yaag alali Cheikh Ibra Fall yéen a koy mbaar loolu taw feex la moo tax képp kuy dund sa bopp féete kaw say tànk féete suuf ci alali Cheikh Ibra Fall nga bokk ndokk nag ñun bañ ko xamee ba teel a nangu ñun kon liggéey bàyyi noonu sant nañ bu baax jërë ngeen jëf kàddu yi moom amatul dara luñ ciy teg nag waaye sant nañ murid te di leen soññewaat nag ndax waar yi moom du jeex de day dox rek kon ñu ngi soññewaat ci liggéey bii ñuy jub nii nga xam ne fii ak suba wala gannaaw suba rek liggéey bi tàmbali kon ay ca murid na gaa yi liggéey mam takkaat seen laxasaay jubluwaat Cheikh Ibra Fall waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi bi rabbi asabibi leelan li xurbi mal balai xabaate yasri min badi tuuri mudima biri fil anbiyai